كما برama barama biñ ñu jox pour ñu waxtaanee ñu jéemantu ci sax waxtaanee laay wax ndax dëgg-dëgg liñ ñu waxloo lott nañ ci wax ko waaye xanaa kay dañuy jéem rek wax ci lu tuuti bokk kook mbokk taalibe yi kenn ku nekk mën koo dolli jëriñ ba yàlla di def leneen liñ ñu waxtaan loo nag moom mooy jeunesse ak li nga xam ne mooy tarixa tijaan jeunesse ak tarixa tijaan bi nga xam ne moom lañ ñu waxtaan loo mooy ndaw ak li nga xam ne mooy tarixa tijaan buñ ci bëggee waxtaan dañuy wax njëkk lan wala kan mooy jeune kan lañ jàpp ne moom mooy ndaw waaye ak lan moom mooy tarixa tijaan suñ xamee kan mooy ndaw xam lan mooy tarixa tijaan jàpp naa ne buñ fa jógee ñun ñëpp danañ yóbbu njëriñ kan mooy ndaw bañ koy woowee jeunesse ki ñuy wax jeune mooy ki nga xam ne jamono joo xam ne toll na ci ay at yoo xam ne ci la amee kattan at yoo xam ne ci la amee taar waaye at yoo xam ne ci la wéree ñëpp bëgg ko mu nekk jamono joo xam ne lépp soxla na la yow ndaw gi waaye nga war a tànn sa ndaw boobu nga xam ne lu sacré la ci yow yàlla bëgg na ko waaye àdduna bii nga nekk tamit soxla na sa ndaw boobu yow jeune bi nag nga nekk ci diggante bi war a tànn ndax sa jeunesse bii da nga koy jox àdduna bii nga xam ne daraam saxul léppam njunux la daraam amul njariñ wala da nga koy jox yàlla mi nga xam ne moo fi nekk te léppam di njëriñ te mooy dëgg comme ni ko alquran waxee kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kon yow ndaw bi nga war a tànn jeunesse bi nga xam ne moo ëpp solo ci dundu ni àddina ci dund ni doomi aadama bi boroom xam-xam yi wax ne wan ma say ndaw ma wax la sa ëllëgu réewu suba waaye ndax ndaw yëpp la seen réew soxla ndax ndaw yëpp ñooy jëriñ seeni réew ñooy jëriñ seen bopp ñooy jëriñ seeni waajur Baye Niass dafa wax ne déedéet Baye dafa wax ne ëllëgu réew bu nekk ñu ngi ko yaakaar ci ay ndawam mu ne l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse waaye mais pas sur n'importe quelle jeunesse nekkul ndaw yëpp sur des jeunes cultivés ay ndaw yu am xam-xam doués de caractère noble am ay jikko yu kawe et d'ambition élevée am ay namm yu kawe mu yokk ci ne une jeunesse sans culture ndaw bu amul xam-xam sans caractère noble ndaw bu amul ay jikko yu rafet mu ne est un arbre stérile dafa mel ni garab boo xam ne amul ay meññeent kon dëgg-dëgg Baye wax nañu kan moom mooy jeunesse léegi nag comme xam nañ kan mooy ndaw ñu xool ñun suñu société bii nu toll monsieur le maire di ko wax léegi ñu suñu ndaw yëpp mel ni dañoo réer perte ay repères ñuy wax crise des valeurs kenn ku nekk di wax lu la neex kenn ku nekk di def lu la neex ñii ñu ngi tux yàmba ñii ñu ngi naan sàngara ñii ñu ngi agressé ñii ñu ngi violé ñii ñu ngi wax ay góor jigéen lañ homosexualité ñii ñu ngi wax lesbienne jigéen ak jigéen di sëy ba li nga xam ne moo xew lu yàggul dara ñëpp dégg ko fii ci Dubaï nga xam ne ay jigéen yuy sëy ak ay mala ay gëléem te dara waralu ko lu dul alalu àddina waaye ba sax li ñu gën a jege bu yàggul dara fii ci Pikine ndaw boo xam ne dafa rey collègue am te dara taxul lu dul dafa bëgg a ngénte kon suñ demee ba yegg ci société boo xam ne ñu ngi reyante ndax alalu àddina ñu ngi jaay suñu bopp ñu ngi jaay suñu ngor te dara waralu ko lim ñuy junj rek mooy toll nañ ci jamono ji ñu doon wax aaxiru zaman lim ñuy junj mooy ñun suñu société dafa feebar kon war nañ ut ay solution ci saafara jàngoro yooyu nga xam ne dugg na ci suñu société bii nga xam ne dafa feebar tey mu mel ni kon tarixa tijaan bii ñu wax solution la ci lii nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne tey ganesi na ci suñu société waaye kon lan moom mooy tarixa tijaan ndax ndaw war naa jël wirdi tijaan wala ndaw warta jël wirdi tijaan ndaw war na jël wirdi tijaan am na ñoo xam ne dañuy wax ndaw warta jël wirdi bi ndax dafa teel man li ma leen di tontu mooy su fekkee yaa moom sa bakkan da ngay dund ni mu la neexee ba dee kon yow jaamu yàlla bu la neexee nga ne dafa teel xaaral ba màgget su fekkee ne ñenn ñi di wax di wirdi dafa diis dama lay laaj ndax da ngaa yor sa balance di ko peese kon pour ñu xam ndax teel na wala diis na baax na ñu xam lan mooy wirdi bii su ko defee dinañ xam kan moo ko soxla ak kan moo ko soxlawul kon lan mooy wirdi tijaan waaye balaa ñoo wax lan mooy wirdi tijaan njëkk dañuy wax kan moom mooy Cheikhu Tijaan mi nga xam ne moom moo ñu indil wirdi bii su fekkee xam nañ Cheikhu Tijaan ndax moom am na crédibilité ba war a indi lu nit jàpp ba war a wax ñu dégg mbaa ñu topp
kon kan moom mooy Cheikhu Tidiane mi nga xam ne moo indi wirdi bii nga xam ne mooy wirdi Tidiane. Cheikhu Tidiane ci tënk rek mu ngi juddoo Algérie ci dëkk bu ñuy wax Aynu Madine di dëkk bu barke, juddu ci ay waajur yu baax, ay waajur yu sell, ay waajur yu mën a jaamu yàlla, gëm yàlla te ragal ko. Cheikhu Tidiane jàng alxuraan mokkal ko teel bi mu amee 7 ans, fekk na Cheikhu Tidiane mokkal na alxuraan, waaye mu continuer diir bi muy am fukki at ak juróom-benn 16 ans. Cheikhu Tidiane mokkal na mbooleem fànnu xam-xam bu nit di jàng rek te ñu di ko bind ci kayit, mokkal na ko, waaye yemul ci mokkal ko, waaye Cheikhu Tidiane dem na sax ba mën ko di jàngale. waaye Cheikhu Tidiane nekk koo xam ne dafa teel a ñàkk ay waajuram. Ci benn bés la papam ak yaayam gaañu ci feebar bu ñuy wax épidémie de peste bu amoon, waaye nga xool nit ku ñàkk baay ñàkk yaay ci benn bés, terewul Cheikhu Tidiane nekk ndaw, waaye mu nekk ndaw bu jàmbaare, yoxuwul benn yoon, ragalul benn yoon ci yoon bi nga xam ne moom la tànn bur jëm ci muy yoonu yàlla. Cheikhu Tidiane continué yoonam, waaye bi mu demee ba am ñaar fukki at ak benn 21 ans ci la Cheikhu Tidiane nag tàmbali wommatu takkaayu di tukki di wër ñi nga xam ne ñooy góor yàlla yi jamonoom, di wër ñi nga xam ne ñooy wëllu yu jamonoom. kenn ku nekk Cheikhu Tidiane seeti la def ay tukki comme ni ko sëriñ bi daan defee, doon ko waxee wër naa àddina. Cheikhu Tidiane tàmbali di wër àddina fekk mu ngi am 21 ans. fépp fu mu dégg ne borom xam-xam mu ngi fa, wëllu yu yàlla mu ngi fa, Cheikhu Tidiane dem na jëflante ak yow, jël ci li nga yor. ci yoonam boobu wala ci yoonam yooyu, ci tukkeem yooyu, Cheikhu Tidiane jëflante na ci wala jël na ci lu toll rek ay juróom benn tarixa. jël na ci lu mel ni tarixa Caazeliya, jël na ci lu mel ni tarixa Xalwatiya, jël na ci lu mel ni tarixa Abdou Khadir Jilaani muy tarixa Xaadiriya, Cajal Masi ak mboolem demet ci yoonam ba tey. Cheikhu Tidiane jëflante na ci ak góor yàlla yu bari yuñ xam, waaye dañ ciy tënk rek ku mel ni ki nga xam ne mooy waliyu yàlla bu mag boobu ñuy wax Mahmoudul Kurdi, nga xam ne ku nekk dégg na ko fa mu tolloon ci yàlla. Cheikhu Tidiane jëflante ak ñoom, jël la muy jël ci moom, continuer yoonam ba daje ak waliyu yàlla bu mag boobu, borom kasfu bu mag boobu nga xam ne moom lañ doon wax Abdoulaye al Indi, nga xam ne lii wane rek ne borom kasfu la, waliyu yàlla la. Abdoulaye al Indi bi mu yëgee ne Cheikhu Tidiane mu ngi ñëw ci moom, dafa yónni taalibeem bi mu dëkkaloon ne ko waxal ma Cheikhu Tidiane bu mu yegsi ci man, ndax man ak moom mën a guñoo gise. maa ngi koy xamal ne daaw laa waroon a dee, waaye ngir gis ko moo tax ma ñaan yàlla mu bàyyi ma fi ba ren ngir ma gis Cheikhu Tidiane jox ko li ma ko war a jox. mu ne taalibeem ba demal nga def Cheikhu Tidiane nga xamal ko ne ko moom moo doon sumay asraar, moo doon sumay mbóot, moom Cheikhu Tidiane moo doon sumay anwaar, moo doon sumay leer, moo doon suma maqaama, moom rek laa doon xaar pour dem. mu ne taalibeem ba toog ne ko sëriñ bi ñaata at ma nekk ci sa kër bi di la tarbiya, Cheikhu Tidiane mii mosoo ko gis, li nga am yëpp nga pare pour jox ko. moom mu toll Abdoulaye Indi tontu taalibeem bi ne ko Cheikhu Tidiane mii li ma koy jox mbiru yàlla la, su fekkoon lu ma moom mbiru nit sama doom ji ma jur laa koy jox, waaye mbiru yàlla la te mbiru yàlla amul lenn luñ ci programme. mu ne ko waaye maa ngi Cheikhu Tidiane maa ngi koy dénk suma doom. mu xamal Cheikhu Tidiane ne ko ci sa yoon di nga dajeeg xutbu bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy wax Abdul Karim Samman, boo dajeeg moom dana la mottalil sa yoon. Cheikhu Tidiane ba mu bàyyeekoo ci moom ba mu dajee ak waliyu yàlla bu mag boobu nga xam ne mooy Abdul Karim Samman, jëflante na ak moom, waaye li Abdul Karim Samman bëggoon koo defloo mooy lam doon mooy xam yàlla fatxul akbar, waaye mu ni ko da ngay dugg xalwa. Cheikhu Tidiane ne ko li ma bëgg jot ci yàlla bëgg naa ko, waaye bëgguma cee dugg xalwa, ndax man bu ma duggee xalwa yoon bii ma bëgg taxawal muy yoonu tarixatu Tidiane, yoon bi jëm ci yàlla, bu ma duggee xalwa képp ku àndateeg man dana dugg xalwa pour jot ci yàlla. mu ne ko li ma bëgg mooy yoon bu gaaw, yoon bu gàtt te ëpp njëriñ pour gën a gaaw tuur dem ci yàlla. mu jox ko lam ko doon jox, jëflanteeg moom. wax nañ ne secret yu bëri tey asraar yi nga xam ne mu ngi ci biir tarixa bi Abdou Karim Samman moomu moo ko jox ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane. bokk na ci li ñuy wax musabatul asri, bokk na ci secret yooyu nga xam ne moom jox na ko Cheikhu Tidiane, bokk na ci dawrul anwaar. li may wax nag sëriñ baa ngi toog, lu ci dul noonu rek ragal ma koo wax, ndax wër na ma ne la muy wax géej moo ci toog. waaye bokk na ci xisbul baxri, yooyu yëpp ay sirru la yu mag yu nekk ci biir tarixa Tidiane. te wax nañ ne Cheikhu Tidiane mu ngi ko jëlee ci ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Samman moomu, continuer yoonam. waaye loolu taxuloon jëkk Cheikhu Tidiane, mu continuer yoonam ba muy dajee ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
ci abi samxoon ci lu dul gént yonent yàlla Muhammad ni ko anta waladi xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqan ashaabuka ashaabi fuqaraa ko fuqaraa yi talaamisatu ko talaamisati yow Cheikhu Tidiane yaay sama doom dëgg yaay sama doom dëgg yaay sama doom dëgg say sahaba ñooy samay sahaba say taalibe ñooy sumay taalibe say borom xam-xam ñooy samay borom xam-xam waaye dëggalal ko ne ko nag shérif la ndax Cheikhu Tidiane musu koo gëm wan ko ne ko ci man nga bokk sama sët xaqan nga deretu yonent yàlla Muhammad nga amee ci kan Seydina Aliyun ak doomam yonent yàlla Muhammad Faatumata Zahra ci seen doom Hassan mu ne ko foofu nga bàyyee ko Cheikhu Tidiane yonent bi ne ko koo mës a jàpp bàyyi ko bés ni ki tey man mii maay sa sëriñ loo mës a jàpp bàyyi ko jël li nga xam ne mooy wirdi wi jox ko mu jox ko njëkk li nga xam ne mooy istighfar muy astaghfirullah dollil ko li nga xam ne mooy julli ci yonent yàlla Muhammad Cheikhu Tidiane boobu mu ngi am 46 ans ba mu demee ba am 50 ans ci la ko yonent yàlla Muhammad dollil li nga xam ne mooy laa ilaha illallah wirdi bi doog a mat Cheikhu Tidiane moomu mooy ki nga xam ne moom moo ñu indil wirdi bi di tarixa Tidiane nga xam ne léppam njëriñ la kon bi nga xam ne nag ñun suñu sëriñ Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass moom bim ñuy wax ci ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane di ñu ko joxoñ dafa ne naala Tidiane abul abbasi ayati xat faaza minha xutubun bil karamati li Aïcha al faxru is jaat bi seydina xutbul xutubil faridan fil maqamati xatmul wilayati sultaanul wilayati baabul lil wilayati miftaaxul wilayati mu ne قد فاز منها كتب بالكرامات لعائشة الفاروق إذ جاءت بسيدنا خذ بالكتب فريدا في المقامات بين ختم الولاية سلطان الولايات باب الولاية مفتاح الولايات كان لذاقهم أراما من موادته kon mu ne Cheikhu Tidiane moomu nga xam ne dëgg-dëgg bàyyi mu ne moom la ñuy woowee ki nga xam ne mooy Abil Abbas mu ne raw na mbooleen góor yàlla yi ci may yi nga xam ne moom la ko yàlla defal mu ne yaayam boobu nga xam ne moom la ñuy wax Lalla Aïcha bu ko neexee taxaw ci kanamu jigéen yëpp tiitaru ci may gi nga xam ne moom la ko yàlla may muy Cheikhu Tidiane mi nga xam ne mooy xutbul xutub bi mooy xutbu yi faridan wéet fil maqaamaati ci maqaamam mu ne moom rek la Aïcha yàlla moom la ko may mu jur ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane mu ne kan mooy Cheikhu Tidiane bàyyi mu ne mooy xatmul wilayati Cheikhu Tidiane mooy ki tëj wilayatu mu ne mooy sultaanul wilayati bu waliw yëpp taxawee bàyyi mu ne Cheikhu Tidiane mooy seen buur mu ne waaye baabul wilayati Cheikhu Tidiane mooy buntu wilaya waaye miftaaxul wilayati Cheikhu Tidiane mooy caabi waliw yàlla yi mooy caabi wilayatu kon foofu la Cheikhu Tidiane waxee de mooy caabi bi képp mooy buntu bi ku doon waliw Cheikhu Tidiane moo la ubbil buntu bi waaye képp kuy waliw Cheikhu Tidiane moo yor caabi ji koy ubbi moo tax mu ne kenn dootul naan wala ngay nandele lu dul na da ngaa naanee ci suñu géej gi ñun man Cheikhu Tidiane kon ndax Cheikhu Tidiane bii mat na sëriñ ndax Cheikhu Tidiane war na wax lu ñu dégg ndax Cheikhu Tidiane war na wax ñu topp ak li Cheikh Ibrahima Niass seede ci moom te bàyyi ndax mat na sëriñ bàyyi wax ñu ci ruuxul adab ne xayru suyuuxi daxri bil itlaaxi imaamuna tijaani zul ixlaaxi barzaqu kullu aarifin wa usu lahum wa yanbuhu wa huwa shamsu mu ne waaye wa xayru turqi bil ijmaa wa xayru kulli turqi bil ijmaa tariquhu aydan bila nisaa mu ne Cheikhu Tidiane mooy gën ci mboolem sëriñ si ci bépp jamono mu ne mooy barzaqu kulli aarifin wa usu Cheikhu Tidiane mooy ballu mooy ki nga xam ne mooy jaaruwaay képp ku xam yàlla mooy cosaan bi mooy balluwaay bi mu ne Cheikhu Tidiane daal jant la dëgg-dëgg tarixam bii ni Cheikhu Tidiane mel ci wàllu yàlla yi noonu la tarixam bi mel ci mboolem yoon la kon su Cheikh Ibrahima Niass seedee lii ci Cheikhu Tidiane dëgg-dëgg bu waxee war nañ dégg waaye bu diglee war nañ topp li tax mooy Cheikh Ibrahima Niass mooy ki nga xam ne du wax mukk ci bànneexu bakkanam lu mu wax ci xam-xam la ko teg ndax yonent yàlla Muhammad la doon bàyyi mooy ki wax ne wal abdu xat laaqiyal aynul ilmi wa jaahul iznu bi duuni wéx min man Baye Niass dox naa ba daje ak jëmmi xam-xam am ndigal ci tasaare ko
kon Baye lu mu wax rek ci xam-xam la ko teg kon su joxeñee Cheikhu Tidiane dëgg-dëgg Cheikhu Tidiane la kon Cheikhu Tidiane boobu moom moo ñu indil li nga xam ne mooy wirdi Tidiane lan nag mooy wirdi Tidiane bi xam nañ ko Cheikhu Tidiane waaye ana lan mooy wirdi bi mu ñu indil wirdi bi mooy lan mooy astaghfirullah wirdi bi mooy lan mooy salaatul fatihi wirdi bi mooy lan mooy laa ilaha illallah kon tarixa Tidiane bi Cheikhu Tidiane indi joxe ko lan mooy njëriñam ak fan la bàyyeekoo mu ngi bàyyeekoo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass miñ doon waxtaan léegi pour wane rek ne njëriñal tarixa Tidiane ku xam Cheikh Ibrahima Niass lim am ci xam-xam lépp luy njëriñ Baye wax na ko doomi aadama yi wax na ne sama mission mooy rek jël jaamu yàlla yi delloo leen ci yàlla sama mission mooy woote yoonu njub loolu rek mooy mission Cheikh Ibrahima Niass kon li Baye xam ci njëriñ te mën a jëriñ doomu aadama waaye téeréem bi mu njëkk a bind mooy wane lan mooy importance su tarixa Tidiane ku xam lépp luy jëriñ waaye bi mu bindee Baye mu ngi am 20 ans téere bi njëkk a bind ci dundam mu ngi tudd ruuxul adab nga gis ne kon Baye boobu jeune la comme thème bi ngeen jël tey muy jeunesse et religion kon Baye bi ñuy waxtaanee wala Cheikhu Tidiane bi ñuy waxtaanee bi Baye di wax ci moom boobu moom mu ngi am 20 ans kon Baye ndaw la waaye ndaw nag ci zahir parce que buñ nee Baye ndaw la 20 ans la am wax ci Cheikhu Tidiane mun nañ wax ne lii kat waxu ndaw la waaye buñ fàtte ne Baye mi ñu wax ne moo bind ci Cheikhu Tidiane am 20 ans bind téere bi ñuy wax ruuxul adab Baye mu ngi waxaat ci beneen wax ne waxattama fatxi inda mahdi waxat ana jamiu rijalul xaybi taxtaxadaa yi fa maa xattahu fi charxi wala garbi fatfadan ila makkata ila lisam misazai lim laa wa ay ni yow ma ay ni Muhammad sara sirruhu fi xaykali warwa kon Baye moo ne sama ubbeeku ci yàlla mat na boobu maa ngi ci sama berceau bi ma nekkee ci sama berceau nekk bébé ci laa sama fatxu ci yàlla mat ci la mbooleem góor yàlla yëpp ñëw jaayante ak man ne ma Baye yow yaay suñu kilifa kon Baye boobu su waxee ne Cheikhu Tidiane tarixa Tidiane bi mu indi dëgg la dëgg-dëgg war nañ ko gëm Baye ba muy dénkaane ci téeréem bi mu njëkk a bind dafa wax ne yaqulu ibrahima najdul xaaji abdul ilahi badrin al waxaaji min baxdi bismillahi sumal xamdi lillahi zittawli azimil majdi mu wax ne nasiqatu minni ila iqwaani lii laaye biir la bu bàyyeekoo ci man Baye jëm ci yow suma mbokk mu mel ni dañ ko laaj Baye ana lan moom mooy laaye biir bi mu ne fal tumsiku tarixatal Tidiane yi nañu jàpp li nga xam ne mooy tarixa Tidiane ñu mel ni dañ ko wax Baye lan mooy tarixa Tidiane bi ñu jàppaloo mu ne tarixa mahdil fadli wa ridwani aussi sa bi sunnatil wal furxaani tarixa la boo xam ne léppam ngëneel la ak yërmande yàlla ndax fondement am liñ ko sampee mooy sunna ak alquran te lépp lu jullit di def mu ngi ko war a teg ci alquran ak li nga xam ne mooy sunna Baye dolli ci ne wa lazimu lazima zi tarixi bisa yunaaloo ribxu bi taqiiri falastu fi axdi tarixi tarbaxu illa isa kunta dawaman tuslixu mukammilan suratuhu al muxarara mukaabidan adabahu al muxtabara muaziman li ahlihi jamian la siyamal xaas kun muttiyan kon mu wax ñu lan mooy tarixa Tidiane waaye wax ñu it aadab yi nga xam ne moo nekk ci tarixa Tidiane mu toll ci 23 ba mu jeex waaye jotaay bi mayewu ko Baye ne nañ jàpp tarixa Tidiane ndax léppam gëneel la ak yërmande yàlla te loolu la jullit war a def sunna ak alxuraan kon tarixa bi astaghfirullah la moom mooy wird bi ñuy wird ndax dafa diis astaghfirullah damay wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy référence su képp kuy jullit te moom rek la yàlla wax ne inna fatahnaa laka fathan mubiin li yaxfira laka llaahu maa taxaddama min zanbika wa maa taaxara wa yutima nicmatahu alayka wa yahdiyaka siraatal mustaqima wa yansuruka llaaha nasran aziza mu ne ko yow yonent bi danañ la ubbee boo xam ne kenn du werante na yàlla ubbi na waaye yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk waaye yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yu mujj kon yonent bi yàlla jéggal ay bàkkaar yu njëkk yàlla jéggal na ko lu mu defoon waaye jéggal na yonent bi lu mu defagul wax nañ ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax astaghfirullah ñii ne 70 ñii ne téeméer wala lu ko ëpp ci bés bu nekk kon su fekkee yonent bi la yàlla jéggal mboolem bàkkaaram terewul moom muy wax astaghfirullah ñun ñi mënta ñàkk bañ a bàkkaar est-ce que waruñoo wax astaghfirullah waaye ba tey ci ngëneelu astaghfirullah
waliyu yàlla boobu nga xam ne moom la ñuy wax Hasanul Basri moom toog na bés di jàngal ay taalibeem jékki-jékki nit ñëw fekk ko fi mu toog ne ko sëriñ bi man kat damaa am jafe-jafe ndax sama tool yi dañoo bekkoor taw du fa wàcc. Hasanul Basri ne ko del wax astaghfirullah. kooku dem mu toog ba yàgg benn nit ñëw ne ko sëriñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma man kat damaa nekk di sëy waaye mënumaa am doom mu ne ko demal te di wax astaghfirullah. kooku dem mu toog ba yàgg keneen ñëw ne ko sëriñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma man kat sama àddina comme niñ ko waxee dafa dëgër damaa ñàkk lool bëggoon nga ñaanal ma mu ne ko demal te saxoo astaghfirullah. ba ñooñu demee benn taalibeem jóg mel ni xam naa ni sëriñ bi dox Assane Farnaaw ne ko sëriñ bi yow kat ñetti nit ñëw na indi ñetti soxla yu bokkul waaye kenn ku nekk rek yow benn wax ji nga ko wax loolu naka la nekkee mu ngi mel ni rek nit ñëw seet si docteur ne ko damaa cancer mu ne la del jël paracétamol keneen ñëw ne ko damaa sida mu ne ko del jël paracétamol keneen ñëw ne ko damaa tuberculose mu ne ko del jël paracétamol mu ne ko ñetti jàngoro yow benn garab rek nga ci am. Hasanul Basri tontu taalibe bi ne ko munumaa wax lu ëpp li ci yàlla wax ndax alquran moo wax ne fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama alayka midraaran wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. mu ne ko yàlla moo wax ne jéggalu leen seen borom su ngeen ko jéggaloo mu jéggal leen seen i bàkkaar may leen taw may leen doom may leen alal may leen ay jardin. mu ne ko kon ci astaghfirullah ndeke nit dina ci amee alal ci astaghfirullah nit dina ci amee doom ci astaghfirullah yàlla dina ci wàccee taw. moo tax léeg-léeg nga gis suñu mbokk ceddo yi bu dëgëree ñu ne nañ baaw naan kon ndeke tuub ci la yàlla wàccee taw yi kon waaye ba tey ci ngëneelu astaghfirullah ku nekk dégg na taarix bu siiw boobu muy imam Ahmad ibn Anbal nga xam ne ku nekk déggoon na ko muy waliyu yàlla bu mag waaye turam fi mu yeggoon jëmmam yeggu fa moom bés mu génn di tukki guddee ne xaaral ma dugg ci jàkk ji fanaan si ba suba ma yeggali sama tukki ba mu duggee ci jàkk ji guddee gardien bi fekk ko fa ne ko génnal damay tëj jàkk ji. imam Ahmad ibn Anbal ne ko man damaa nekk ci tukki damaa guddee aw ma fu ma fanaan bàyyi ma fanaan ci jàkk ji mu ne ko jàkk ji nit du ci fanaan mu génnee ko ci biti mu toog ci buntu jàkk ji mu tëj ne ko buntu jàkk ji doo fi toog mu ne ko ba fii mënoo fanaan mu ne ko fii sax doo fi fanaan mu toog mu diri ko ba ci digg mbedd bi bàyyi ko fa. waaye jàkk ji boobu jamono mu ngi janoo ak benn boulangerie bi xool ko yaramam daw mu ne imam Ahmad ibn Anbal kaay nga fanaan ci sama boulangerie bi ba suba ndax man damay liggéey ba bëri set boo xëyee nga yeggali sa yoon. mu tëdd ci biir boulangerie bi moom it di jaamu yàlla waaye mu xool diiréb guddi gi boulanger bi saay bu laalee mburu wax astaghfirullah saay bu laalee mburu wax astaghfirullah ba bët set imam Ahmad ibn Anbal ne boulanger bi yow astaghfirullah bii nga dëkkee guddi gi yëpp ana lan la may. imam Ahmad ibn Anbal ne ko mbooleem lu ma mës a ñaan yàlla ci astaghfirullah bi yàlla may na ma ko lépp lu ma wax yàlla rek gis naa ko yàlla defal na ma ko mu ne ko waaye lenn rek la ma yàlla defagul sama dund mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax imam